madame Ndiaye sañ nga yënga ku sell kii salage bi mu génne. yëgoo ko. xoolal. gis nga bii mooy salage bi ku sell ki moo ko génne wane sa ñaari jabar. barke Seydina Limaamu salage bi doo ko def boo ko defee mooy sa dee. waaw def ko seet. waaw mais gis nga ci commentaire yi ñëpp ñu ngi may woo naa man Yoro yaay patriote bu mag bi yow la ñuy xaar ci salage bi mais lii il faut ma def ko pour sagal sama bopp tamit. xaw ma patriote xaw ma matriote waaye salage bi doo ko def. waaw. waa léegi wuy ma dañuy dem rek ñu waxtaan ak benn xale bu jigéen xam nga mu ñëw nga taxaw fee mu taxaw fii ma seq leen ci digg bi rek xoolal ñu photo rek ma lëre gars yi xam nga loolu du mariage vrai dañuy sóob noonu rek pour ma wax ni gars yi def naa salage bi rek la kon loolu kii xam nga. xoolal xam nga gis naa Cheikh Bara Ndiaye salage bi yëq bi mu def ko vélo bi aussi def na ko waaye xam nga ni bii du ko def. lu tax parce que bii pour ñaari jabar la te moom benn la yor yow ci benn yi nga bokk kon salage bi doo ko def. ba yow nga doom ma bàyyi ma def salage bii pour sagal. Yoro Ndiaye barki bàyyi laay doo ko te boo ko defee dañ am problème nag xalaat ci bu baax. ferme-moi. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. amoo rek yaa ngi toog. temps yi da ngay ñàngal rek lu xew ah. dara xew ma. c'est sûr. yaay sama xarit. waaw oui ma nu ma bëggoon papier yi nga signé ma ñetti papier yi quoi xam nga. lu may signé. papier yi fu nekk fii signature fii. lii lu mu doon. ah lu mu doon. waaw loolu amul importance lu mu doon ak yooyu signé rek. déet Yoro man du ma signé loo xam ne xamuma ko. wax ma lan la wala nga jox ma liir jàng naa. ferme-moi. waaw. mais man maay sa jëkkër man xam nga man du ma la def looloo xam ni man da lay indi problème wala dara man mi la signé kay signé kay man du maa la indi fii. ah waaw waa léegi wax nga wax ji yaay sama jëkkër du ma tegg sa digal benn yoon man it du ma def loo xam ne xamoo ko loolu nag moo tax nag nga war maa wax lan laa war a signé fii. ba léegi yow doo signé kayit yi ma la signé loolu rek te bàyyi. du ma signé lu ma xamul na ko dëgg yàlla. xam nga da ngay teggi sama ndigal. teggiw ma sa ndigal yow tamit ah mais wax ma lan moo nekk fii. signé. du ma signé lu ma xam. waaw ok ok amul problème amul problème tu verras yow. góor ñi ñoo jare wóolu muus ba dee su ma signé loo xam ne damay dem rek xëy rek yeewoo Sénégal lan laay wax. du ma signé de walla du ma signé lu ma xamut. gaañ xool leen maa ngi soog a wàcc nii ci balcon bi laa jaaree di dugg ci waañ wi dama bett madame Ndiaye xool leen ko ndeke xale yu jigéen génération bi nii xamuñu tus ci togg xool leen ko ndeke lu ñuy togg rek ci internet bi lañ koy xoole xam nga bu njëkk dinaa woon téléphone mais ndeke lu ñuy togg rek ci internet bi lañuy xoole man kay temps yi jaaxle naa madame Ndiaye ñëw di ma tegal ay plat di ma dosé di saaf ndeke lépp ci internet bi la koy xoole xaale ma dem bett xaale tey xam nga problème. ma xool sa téléphone. yow lan ngay togg. xam nga yow ndeke lépp looy togg ci internet bi nga koy xoolee. ci bi wax dama sa loxo daa yi nga ñëw di ma dosé di saaf di indi ay plat yu mool ma yaakaar ni yaa ko créé ndek yow ndek ay waay Maodo waay xale génération bi yey waxuma génération boobu de. ci leen wax leen jàng leen togg jàng leen liggéey ga ma nekkee xel laa jàng togg. yow ma ni ma xool sa téléphone ma xool ay kañ def benn vidéo TikTok waaye. wala Yoro man TikTok ma TikTok bi doy na. waaw kañ def benn vidéo TikTok nga naan TikTok ma yow loolu daal. Yoro man ñëw fi pour TikTok wutal ma liggéey ma liggéey wutal ma liggéey. wutal ma liggéey loolu moo gën. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. réew mi ñëw fi pour liggéey de fii da nga fi ñëw pour téye xale yi ak di ma toggal waaw. kon tey xale yi moo fi indi ak togg bu dee loolu de kon de ma ñibbi. ñibbi yow ñeme nga ñibbi te Ousmane Sonko jëlul réew mi. man sama yoon nekkul ci Ousmane Sonko ànduma ak Ousmane Sonko de dina leer nag. ñu ngi ñaaw de. laa ilaaha illallah yow ndeke li may wër di tuubal yëpp ndeke yow doo Ousmane Sonko yow foo far. man faruma fenn ànduma ak kenn je suis apolitique te waxu politique sax bëggatuma ko dégg ci kër gi na fi jeex.
nga ni dama ab politique nag moo fi jeex di nga far ci Ousmane Sonko ñëw ma tuubal la wala maa yow kër gi duñ ko bokk. nee naa la ba tey sa génn kër gi moo gën a wóor fi Europe la de. Le monde part en couille. Non. waa mi ngi mos. awa nag dama la ko ñaan li laay war a sóoli sonn naa trop ci commentaire yi dañ may wax naa man sa jabar ji dafa niroog Adji Sarr fi mu toll nii dama ruus amatuma benn crédibilité ngir yàlla nañ ko waxtaan rek maa yow tuubal ah. ooy man dama am ngëm-ngëm. waalo pire. waaye man sama ngëm-ngëm. Daïla. tuubuma. ba doo ànd ak sama waa ji Sonko. ànduma ak moom point. waa léegi xam nga nu ñuy def yow lii xaalis la te xam nga yow lii mën nga cee def shopping xaalis bu bari la waa léegi tuubal ma jox la ko ngir yàlla am. sa ngëm-ngëm yéen gëmu leen lu dul xaalis Ousmane Sonko ku yaakaar ànd ak moom ci xaalis bu yow nga des ci Ibou Ngafa cim yéen. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. xam nga keroog dama ne la lan moo tax maa yow duñ bokk sangu. nañ doo sama morom léegi yow liiral commentaire bi. kii la mu wax te bu guddi jotee ngeen nekk ay morom. waaw Mayo ma laaj la est-ce que guddi mas na jot rek ñu taal lampe bi. waa léegi nag man nag loolu tamit moom nag ba kañ nag ay doo bokk ak man sang doo taal lampe yor na da nga war a xam ne yow jabaru xale nga yor te man dama am samay principe ak samay bëgg-bëgg. sa bëgg-bëgg yooyu nag xoolal bi boo nga génne ko sa xel te xam ni lii la la yàlla jagleel. ci naka non xoolal man sangoowu maag yow taalu maag yow ay lampe man wax naa la mage naa la 13 ans xaw ma 14 ans man du ma sa moroom ci yooyu. ay dóor la dégg li ma la wax. sëy bi dama ngi bëgg a metti mel ni sëy paa ak mère xamal la taxoo mère de. gis nga te nit sax lu mu amul da ko war di muñ. muñ ci naka. ah mais ma wax la benn affaire man damay muñ. loo muñ ya. am na ñoo xamante ne nii seen dënnu jabar la ñuy njegenaayoo ndax dafa mat njegenaay. mi ngi ñaaw de. ah man maa ngi nii fu ma bëggee njegenaay fan laay njegenaayoo sa doomu limon yi nga yor te dama koy muñ. Daïla. ah muñal loo amul nag. Ferme-moi. naka mu. cool. naka sa journée. nice. naka job bi. bon job bi nice bon dama dikk xam nga rek tey nag moom dama doon werenteeg sama collègue yi quoi ci affaire infidélité xam nga rek tubaab yi. si lan noonu. bon xam nga dama leen doon wax ni leen góor bu infidèle moo gën a oyof que jigéen bu infidèle. foo ko teg. non xam nga lan bon imaginer tey jigéen bu bettee jëkkëram ak beneen jigéen bon mën na mer mën na jooy xam nga mën na sax fay jël ay bagages am mais attention sëy boobu mën naa bañ a tas comprendre contrairement nag ak góor bu bett jabaram ak beneen góor. non. defal daal foofu ah waxuma la sax sëy bu tas mais boo leen deful ndànk leen di rey. d'accord ma ak yow de. lu tax. parce que xanaa yow yoroo xol moom mu yor xol. d'accord dama yor xol ngeen yor xol dañu am ay sentiments yu ñuy ressenti yéen da ngeen am ay sentiments yu ñuy ressenti mais jigéen ak góor la yàlla bind ñu wuute xam nga maanaam li jigéen mënu muñ góor mënu ko muñ comprendre tey jii par exemple da ngay gis benn jigéen boo xam ni day mer dem seen kër seen waa kër làkk ni ko yow la moo tax loo fiy def mu ni sama jëkkër dafa am gel waaye jugal dem waaye loolu day débat sa jëkkër daa am gel ngay jugal acca xam nga par contre nag bu fekkee góor moo dem ni sama jabar dafa am far ah non kooku àdduna bu tukki la xoolal loolu. non société sénégalaise yéen a terrorisé jigéen. non du question terrorisme. non loolu la moom. xam nga ci yàlla bàkkaar la muy góor. di jigéen ok wax nga wax ji ko. voilà comprendre nga. bon te beneen affaire tamit mën naa la ko wax ni la góor même bu fekkee dafa infidèle maanaam muy doxaani sax jabaram la bëgg. L'homme qui est infidèle aime que sa femme gis nga boo laalee jabaram rek dalay rey te doxaankat la de xam nga mais jigéen bu infidèle mooy bëggatul jëkkëram maanaam xelam bu nekkee sax ci uti copain déjà xolom génn na ko si jëkkëram ba pare
gis nga wuute ji góor ak jigéen ni mu wuutee comprends nga man tey bon dalay leer yi man tey su ma demoon tey ji takki deuxième femme bon du la neex di ci mer naqari mais teywul tey ji je pense que doo ci tas sa sëy non. barki sëy dinaa limam kafe ma loolu de Mario jarul ngay wax sa soxla di dàq di waxaale sa soxla de dégg mais yow attends da nga judd ci polygamie non. man loolu sama yoon new. man dama judd ci polygamie. ma judd si man sama yoon new. si yow loolu sax yow sama certificat de mariage du polygamie ci ne. da ci am loolu sama yoon new. yamal waay man kafe ma ci loolu lu leer laa la wax. dama lay bulon de. bulon ma seet lu leer laa ma. awañan yow ba nga nekkee Sénégal dangaa defoon sa vidéo ci biir vidéo bi nga jàpp ba sell nga jël sa loxo teg ko ci kaamil nga waatoon ni su fekkee man jëkk naa la génn àdduna yàlla na yéex doo am beneen jëkkër vidéo bi mi ngi man ba tey war naa ko sax sama benn collègue lay mbuub mu naa man sa jabar ji jël na risque de li mu wax nii léegi nag ci kanamu waa TikTok dama bëgg nga réitérer sa wax jooju ndax la nga waxoon yaa ngi ci ba léegi dégg nga. waaw maa ngi ci ba léegi. waaye yow it da ngay def vidéo jël kaamil waat ni doo am deuxième femme. non xam nga man risque boobu man duma ko jël. xam non parce que man wóoluwuma sama bopp. xam nga te àdduna dafa gudd tànk yow yaa amoon sa coobare bopp def sa vidéo waat. barki Seydina Limaamu soo ko waatee man la ma waxoon dinaa ko maintenir. yaa ngi bëgg a war de. non du war de. non xam nga yow bi nga nekkee Sénégal da nga bëggoon ñëw fii ngay bëgg lu Sonko bi nga ñëwee nga war fi mu toll nii la nga waatoon fi mu toll nii yaa ngi ciy bëgg a génn waaye du ma la wax dara la femme ba defoon rek bi jëkkëram génnee àdduna muy xaaju di bërëngu naan dootuma amati beneen jëkkër pare naa ci góor ci biir tënj bi avant moo tënj bee jeex ci la am far waaye gis nga su ma faatoo nii nga am beneen jëkkër dama naan yàlla may ma benn 5 minutes rek ma dellu si. yàq sa jëkkër bu soobee yàlla di yéen ànd àllaaxira yéen war rek ngeen fi. kay fii yéen kay waat ko yéen a gën a égoïste laara égoïste ngeen a dàq fi doxaan loolu moom seen yëfa. yaa ngi ci ceeb bi. waa kay lii saafara la maa ngi yow dañ ko war a sangoo juróom-ñaari guddi ma ak yow waaw. yow foo jëlee lii. non benn sëriñ laa xam ci TikTok bi. après moom ma ko jox yónnee ma ko GP ni ma bon comme yéen da ngeen def ay vidéo yooyu lii dina leen aar si cat ndax dañ ko war a sangoo maa. yow sangoo ma de. lu tax. wóorul. wóorul de. wala moo tax nga ni bëggoo sangu. kan moom la yow te moo liggéey ma pour ma tuub. pour nga lan. pour ma tuub. non lii concerné wul ay tuub ak yooyu moom xam nga mën nga jël sa yoonu bopp loolu du ci dara pour aar ñu nag gis nga yow sama soxna nga am nañ ay doom xam nga man du ma def lu la lor lii dañ ko war a sangoo ci gazon yi fee ci ginnaaw juróom-ñaari guddi pour aar ñu si ay cat ak yooyu. Yoro politique. dafa salte am na ñoo xam dañuy sacrifier seen doom ngir politique. waaye lan. du ma ko sangoo de. Yoro demal nga toog du ma ko sangoo. gaañi madame Ndiaye waa kër ñàkk jàmm. madame Ndiaye jógal. waaw Yoro lu xew. waaw dafa am lu ma la bëgg a wax. heure bi. waaw soo si yéene nga ñëw kaay. waaw Yoro lan la. man tey la lan. tey la samedi. waxuma bés de date laa wax tey la lan. tey la 31 décembre. waaw kañ Ibou Ndafa nag 31 décembre la ko waxoon comme nag mënumaa jote ci moom yow ci waa këram nga bokk moo tax ma yee la nga ñëw teew chaque 31 décembre dina leen ko fàttali ana Boy Babacar laajal question bi dégg nga. 31 décembre occasion la pour nga wax sénégalais yi ba xam 2024 da ngay présenté wu wala doo présenté wu oui wala non. du nekk oui du nekk non. yaa dégg. yow déglul. lu may déglu. déglul rek. su Macky Sall def troisième mandat da koy def. ñëw Birima. ba ñu yegg ci. ba booba. Ferme-moi. Yoro yaa ngi watu de xanaa patriote yi lay waaj a may deuxième femme. waaw. deuxième femme bu féroce sax. kon nag nga xam ne sa watu bii nen lay mujj. am nga problème. baax na. deuxième femme mooy yow de yéen. ni nga ñaaw de. yow gis nga commentaire bi.
waa ji nee na Yoro dinaa suufu sa jabar yow xaa gisoo commentaire bi yow. commentaire bi gisuma ko woon yow yaa ma ko wan sax. yow na nga aimé sa compte TikTok te doo gis commentaire yi man sax du sama compte ma koy gis nga ama waaye yow loolu commentaire yi mooy bari ba daf lay rëcc. léegi ba ci lan. waaye am problème dinaa ko supprimer. boo supprimer commentaire bi da nga supprimer la sa compte TikTok yow pare nga ci TikTok bis ni tey laa lay wax. waaw tax mooy supprimer ko. déedéet supprimer pare nga ci. am yëpp yi sama yoon ci abonné yoo am man maa la may bës maa tax nga yegg fa maay sa jëkkër li ma wax ngay def supprimer compte bi pare nga ci TikTok laa wax jeex na. amul problème jaay yaata li nga bëgg naa la ko defal dégg xam nga waa Mabo ay référence la woon si dëkk bi te li leen dal bëgguma dal ma dinaa ko supprimer amul benn problème. moo gën de. ñu ñaaw de. góor moo soxor te mën a teg bët instant yi 2 semaines mu am 20 000 abonnés loolu la xol mënul supporter instant bii nii yéen abonné leen rek xamul ni buzz bi mu yoroon man maa ko yor parce que gars yëpp a ngi daw di daw ci abonné si man loolu moo tax mënul supporter mu naan man ay supprimer waaye bàyyi leen ko foofu du supprimer dara xale la dafa neex a ndax comme bébé danaa xam fi ma koy jaar yéen abonné leen rek. gars yi kaamul leen ni góor dafa fiir Yoro laa bëgg prendre damay wuy téléphone mel ni comme naa benn waaye daf may wutal liggéey may wuy téléphone ci kanam xool leen que ni muy réagir gars yi déglu leen rek xool leen maa ngi dem ci moom déglu leen réaction am. waa allo waa Paco ça va waaw man la Awish kay waaw man maa gën a waxu liggéey bi waaw xam naa kay fi ma expliqué sa kër xam naa ko kon ma ñëw suba ay 10h waaw amul benn problème waaw non amul problème non man liggéey bi ma am rek baax na taawuma si dara liggéey bi ma am baax na liggéey rek laa bëgg instant bii nii waaw d'accord amul benn problème waa ciao ba suba ak jàmm incha allah. Paco kii de Paco la tudd. kii Paco. ci supermarché bi lañu tase ma ak moom démb. waaw. léegi mun daf ma wutal liggéey. dajeeg ñi démb ci supermarché mu ne la liggéey. waaw mais kan mooy Paco sax. ñoom benn sénégalais la de. mais yow Awish yow nit nga yow da nga dof wala lan moo la dal da ngay dajeeg benn nit rek sénégalais comme ça Paco ne ko utal ma liggéey. Yoro bu fi compliqué dara nag yow it nag loolu dara nekk. mais yow wax nga ko dafa da nga am jëkkër. waaw wax naa ko kay. lu mu la wax. waxuma dara. xam nga ni kooku bu doon ku baax man de la passe ma sa jëkkër ma laaj ca AVM wala man mu jéem a xamante ak man. Yoro bul compliqué rek mais lan mooy bul compliqué waaye boo demoon këram suba mu jox la dara nga naan ka dara xew fa mais lan ngay wax. Yoro yooyu moom bu fa dugg nag. yow war nga am confiance si man yow tamit nag kan moo la moom est-ce que moom bu jabaram moom dina nangu keneen dem di ko utal liggéey bu fi jabaram nekkoon wala lan est-ce que sax moom sax am na liggéey sax ba pare yow da nga yow xamoo réew mi ñëw di dem fu ne nga jëm fu dugg ak lu ne nga jëm ko def non dama la bëggoon jàppale rek yow tamit nag mënoo teey tam xam ni man maa def fi indi kan moo la liggéey loolu lay dara la manqué tooyal teeyal rek ba keroog mën a jox ba may utal liggéey léegi da ngay dem. bañ a dem waaye suba ak jàmm kay moom la may def. billahi wallahi talay soo génnee aller sans retour la kër gi boo fi génnee doo dugg da ngay dem demal. naa dem de soobee yàlla. yow sa yaay sax laay woo. dama lay prank yow dama lay prank na nga fexe ba na nga tuddee sa TikTok léegi yow lan naroon def yow. yaa Paco laa naroon rey tëdd kaso. xool ki li mu wax. lu mu wax. nee na awa mi delloo si ko Sénégal. ñii xanaa xamul ni yow ma delloo la Sénégal moo gën a yóbbu que mën nga delloo ma Sénégal. loolu ma nekk tamit indi la ci réew mi. yow kon déggoo li George Meloni wax. yow da nga xam George Meloni. premier ministre Italie. waaw. lu mu wax. déglu. Da che mondo è mondo i figli li fanno le donne. Di grazia, come pensiamo di risolvere il problema della natalità se quelli che arrivano da noi sono per l'85% dei maschi? yow da nga dégg italien. Yoro man bàyyi ma damay déglu information dinaa comprendre li mu wax. dégg nga. man fu ma jëm. xoola déglu nee na ba àdduna sosoo ba tey jigéen mooy jur
te 85% yi émigré si yëpp ay góor lañ. waaw kon c'est-à-dire que ni ñoom jigéen la gën a soxla si dëkkam ko góor. oui. donc nag gis nga ñii di répondre ñii di la commentaire naan laan pour nga delloo ma Sénégal gis nga boo leen dégloo sa bopp ngay lor te gis nga booy dem Sénégal gis nga sa mbuus bi moo lay topp leneen du la topp. dama wax loo nag dafa teel. Le monde part en couille. Non. après dama la bëggoon defal massage thaïlandais. massage thaïlandais luy loolu yow foo xamee loolu. ci internet bi xamoon la dëgg. massage thaïlandais mooy dafay jël dënnam bii ci misaal di la ko bësalee sa gannaaw di dem ak a dikk. kii body lay wax. waxul body de. ah déedéet bokkul ak body. body dafay sol dara ou pas. mais nag du face à face daf lay jiital topp ci yow. mais nag loolu pour nga def ko yow moom xam naa il faut nga def opération sa dënn bi def ci plastique yooyu pour mu kii de. ah lu tax nii mën ma ko def. sa doomu limon yi nga yor nga awa. gaañu xool leen boîte bi ci biir tiroiru coiffeuse bi la nekkoon sama chaîne bi laa doon seet ci boîte bi ma ñëwee ci boîte bi ma fekk ci 150 euros 150 euros laa ci fekk man dugaluma ko fi xam naa madame Ndiaye moo ko fi dugal non jigéen ñi da ngay sonn si ñoom di leen defar mais bu nu amee xaalis dañ la koy nëbb léegi xam nañu def damay dem fekk ko ci cuisine bi jéem ko àbb 50 euros ba xam lu muy wax dégg ngeen boîte bi laay yóbbaale xaaral rek. ñu ngi ñaaw de. madame Ndiaye yaa ngi ci waañ bi naka mu mais yoroo 50 euros nga abal ma ba suba comme ça su ma demee ci bancomat bi ma retiré foofu xaalis après ma ñëw delloo la quoi. dërëm yoruma ko. maa ngi doon ñëw sax pour wax la nga jox ma 5 euros ma jënd kaani ak poobar. yoruma dara. ah ok yoroo non amul problème dama taayaloon a génn dem ci bancomat bi retiré xaalis rek mais bàyyi ma doxantu wàlla benn yoon retiré foofu cóoru. sérieux 1 euro sax yoruma ko. non garaawul xam nga coow ci bul léegi yow xaaral ma dem retiré taf balaa ngaa yàq reer ba ñëw léegi ok ci kanam Ferme-moi. Yoro kaay xaaral kaay Yoro. xoolal commentaire bi kii dafa ni Yoro takkal ñaareel ci patriote yi léegi mu tuub commentaire bi ñu koy commentaire bari na de tey. patriote yi nee nañ nga takk ñaareel yow takkal xool rek. sama takkee nag lan mooy xew. boo takkee fii ci réew mi dama la yóbbu ci yoon. oui non xoolal yi ngay kafe nag man. musuma kafuma de sama dëgg laa nekk yow xam nga loolu sax. waaw man may jullit am droit takk benn ñaar ñett ba ñeent nga damay wax. man la fii ci Europe loi bi da koy tere benn ñaar moom noonu. yow xaaral nga dof. dafa ma dina jàpp. mais man yow suñu certificat de mariage polygamie moo ci ne. polygamie Sénégal waaye fii monogamie moo fi am. waa léegi kon ma takk jabar Sénégal léegi. waaw bu leen neexee Sénégal baax na waaye fii ci réew mi. yow da nga yabaate loi bi da koy tere. dinaa la wan ne man xoolal kuy ànd ak Sonko du ragal te Sonko ñaari jabar la am damay takk patriote. cey ñan baalo sama waalo bi kenn du yow cey. suy Afrique moom rawatina bu Sénégal affaire de jàng dëgg la. ay daggal ma samay wéer raxasal ma samay tànk simul ma samay daal solal ma samay daal yi kenn xamul. waaye awa yow da nga ma war a dagal samay wee yow. ni ma waree yow noonu la ma waree. keroog fi dama naan kii ma sama ginnaaw frottel ma ko nga bañ. mais bokkul. lan moo ñu uutale. mais parce que man maa yor sa àjjana. ñu bàyyi la sa wax manipulation yooyu gis nga àjjana ku nekk yaa koy liggéeyal sa bopp. tànk yu weex yi. comment sama léegi bi xanaa xam nga balu fital lan ma ci dooroon. ba waroon jaaraale nga roosal sax benn yoon. Ferme-moi. madame Ndiaye tourné xool ma fii série penalty lan tollu de 200 euros 200 ana xaalis bi. xaalis baa ngi nii man kay dama la jox soo pare. ay waa Argentine gañe na waay madame Ndiaye mi ngi ci fraction de dafa leboon 200 euros yéen xam ngeen ni kii liggéeyagul. dugalal rek ñu gañe. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. dugal gañe ay waay dugal gañe ay dugal gañe sama 200 euros mat na. cey yàlla
yàlla rek ko man madame Ndiaye gi dafa pari woon naar bi ah dafa demoon lebi 200 euros jàmm xam ngeen ni madame Ndiaye liggéeyagul ñëw di pari ak man ci final bi xam nga comme dafa gagné woon demi final bi 50 euros bii nag ma ne que nañ teg 50 euros ba 100 sax mu bañ non 200 déglu leen fi mu koy waxee. 50 déedéet yokkal final la nga war a yokk. waaw léegi kan teg 100. non léegi kan teg 200. waaw léegi andi rek na nga fair play rek xam nga lii la yàlla dogal. yërëm noonu doon foo rek noonu de vidéo rek. foo yow ba nga gagné demi final da ngaa foo dama laa jox sa 50 euros. waaw loolu daa ndaw non vous n'êtes pas démérité gis nga Mbappé ah d'origine camerounaise la papam dafa demoon Cameroun ni leen sama doom dafa bëgg mu football équipe nationale Cameroun mais xam nga rek Afrique ak corruption ñu koy laaj xaalis léegi tey mi ngi ni équipe nationale bu France def na jàllale bu lay andi rek. ndeysaan ñëw rek non waay bàyyi sa nga def waay non fair play la. ma triqué rek. demal bu fekkee da ngay fay bor bi nga dem fobeere ji am na tubaab bu soxla fii nettoyage affaire yooyu final bi ñëpp dañ ko yéene woon Messi ndax fin carrière la ne xam nga mu terminé en beauté Mbappé xale la am na avenir am ci kanamam. wuyu kii nee na war nga maa jox si xaas TikTok bi parce que man maa lay may buzz. yow de bu la TikTok xamee man maa tax. waaw man génn si li lay fay nga jox ma ci. non TikTok moom du fay TikTok ku ne xam na ni fayul dara xam nga te yow xam nga ni sax la ma lay jox moo gën a weccit bi ah. yow la may jox ah. fële xam nga loolu saa neex naan su ma yorul bii yor ba ca des. mais ma seconde da nga yor. seconde. waaw. yaa yàq sama dem naan seconde de waa léegi TikTok ñoo ngi seede léegi soit man ma jox la fële wala ma jox la xaalis TikTok bi wecc bi bu la ci gënal waxal fii bu la ci gënal. ñaar yëpp. ah ñaar yëpp man dinaa joxe sama deret di joxe xaalis nga ci katu deret ba nga ñëwee ba tey damaa fu. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Non. sa ko téléphone bi lan la. loo am ci sama portable. non du loolu sax de sama téléphone moo déchargé rek ma jël sa téléphone bi xaaral ko sama yaay. non c'est pas vrai. waaye yow lan moo nekk sa téléphone ba bëgg ko kala. da nga ñaaw de. baax na. non comprendre de kaay toog ma expliquer la. gis nga man sama portable aw ma dara lu ma ciy nëpp ci biir. ah man loolu wóoruma de. waaw d'accord xam nga man du ma xool sa portable man. waaw jëlal mu ngi nii. waaw dañuy waxtaan rek xam nga c'est-à-dire le problème mooy que ni man li tax du ma xool sa portable mooy mën naa jël sa portable dara nekku ci sax mais mën naa yem ci message boo xam ni erreur la xam nga ma gise ko neen wala yow nga jël sama portable yem ci benn message boo xam ne dañ ma ko envoyé mën na nekk sama collègue bu may liggéeyal wala dara nga xool ko mën na indi problème sama diggante yow gis nga appareil bu ndaw bi ngay gis nii yàq na diggante nit ak nit tas na jëkkër ak jabar mu tas seen sëy tax na ay xarit sax fa lan jaare tàggalikoo yàq na lu bari ci àdduna te bëgguma loolu dal nu ma ak yow xam nga looloo tax rek ma la koy wax mais aw ma dara lu may nëbb dégg nga jugal nga dem àggale sa reer bi kii est-ce que yónni wu na ko ci man il faut ma jël samay précaution kii dafa soppeeku trop. waa mi ngi mos. léegi yow xaaral ma sangu après yow ñoo ñu dem. waaye la moo tax bi ma fi ñëwee ba tey duñ bokk sang ñu ñaar. sa morom booy bokk naan da ngay sangoog moom de di xoolal yow moom ma ngi def plus de 10 ans nga naan. waaw yow yoroo kon jëkkër ak jabar ay magate da ciy am. déggal li ma la wax rek sangoo ma ak yow.